lii nag doomu aadama yëpp ko soxla ndax mooy ñeent yi nga xamante ne nit ki mënut a dund te amu ko muy bayre xaalis kaaraange te lépp loo xam ne day yàqal doomu aadama. dangay dem ci garabu poftan nga wut doomi xaal doomi pom xaalis sukar xorom moom ngay jënde xobi poftan yi nga wut 111 xobi poftan. soo ñëwee nga jël benn bi nga bind ci waradallahu lasina kafaru bi xaysihim ba mu jeex nga jël ñeent yi nga bind ci wa i yakaadu faatixa bu jox sa wa i yakaadu nga jël juróom-ñaar yi nga bind ci ayatul kursi yi benn bu ne nga bind ci benn ayatul kursi yi nga jël nag 99 yi nga bind ci saar waaqan aay bu ne nga dugal ci suyina lillazina kafaru ak suyina linnaasi bu samaawaati. soo paree nga sangoo ko ñeenti fan bu njëkk bi nga xamante ne mooy waradallahu lasina kafaru rek moom ngay xool sangoo ko. bi ci topp nga jël ñeent yi nga xam ne moom nga bindoon wa i yakaadu. bi ci toppaat nga jël juróom-ñaar yi nga xam ne moom nga bindoon ayatul kursi yu bi ci topp mooy mujj bi indi xéewal gi ak bayra bi ak nit ñi soppal ak lépp nga sangoo waaqan bi jaxasoo ak suyina lillazina kafaru ak suyina linnaasi. cangat bi képp ku ko def da nga të mboolem koo xamante ni yàqkat la di nga am bayra am wërsëg am yëkkati ko am xaalis bu baree te lépp lu la yàqal mucc nga ci moom. jërë ngeen jëf.